na ngeen lewet te tabe na ngeen woyof te am fulla na ngeen am jom te am kóllëre na ngeen gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te sopp ko na ngeen moytu ak tooñ tey jéggale na ngeen soppante te nangoo toppante na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort na ngeen nangoo muñ tey rafetal seeni njort na ngeen yaatal seeni ginnaaw te bari yërmande na ngeen mën a muñ te am kersa na ngeen di wax lu baax te di ko jëfe na ngeen am sutura te am wëllëre na ngeen yéene ñépp jàmm te sàmm seeni kàddu na ngeen farlu te am faayda na ngeen laabiir tey tànn ay àndandoo